فتبارك الله سلولو وي رك با لا نيو دوغ رك سي وقتان وي نيو منول نياك نيو سانتات يالا سانت سونو سيرن سي ليمو نيو اوماتال با في ا كو سانتول نيت دو سانت يالا سولك موسي الوم نك گرمي توي سونو توغي في تاي دي تاخام ديكو جتايو اجنا دا فا ام نيوك ليغي تي سيد الحاج ماجور سيس رضي الله عنه موكو جيلي وون سيرن بابكر سي موكو كو جوخ شيخنا الحاج مالك سي رضي الله عنه مو نيوكو انديل مودي بوردا بي اك گامو گي شيخنا الحاج مالك سي رضي الله عنه سنغال مو نكو فاي l'islam moko mon fayal bopam yanako l'islam fay li mu ñu indi nañu teranga bi nañu texé aduna al-akhirah bi yalla rek mu ñu ko mëna fayal fekkon ñu rëcc fekkon ñu rër mu délo ci len ci képparu sayyidina sallallahu alayhi wasallam koku yalla yooni rek moko mën mo tax sayyid babakar taguko ni sayyid al-hajj malik radiyallahu anhu luñu ni baxna indi na la gëna bax luñu ni rafetna indi na la dakk té waxna ci jëmum talibé ni leen lepp lu yalla wax ci alquran waxna leen ko jëfena ko ci sen kanam lu nabi sallallahu alayhi wasallam wax ci sunnam waxna leen ko jëfena ko ci sen kanam lu cheikhou tijani wax ci tariqam waxna leen ko jëfena ko ci sen kanam ni suma delu si waton wax len lenen lu wute lamu len waxon ñaanal len ma yalla te xamni ma juu fi le mandute meuna yem serigne babakar si radiyallahu anhu mi nga xamni moy li premier khalifa am tok ci jalbi di borom xam xam di nitu yalla a dem bani man babakar si suma maral law bi juron sax ma tok fi ma tok koku dootu doomu alhaji malik ndona yalla la serigne babakar si bobu nak mom la yalla def mo sidil hajj major radiyallahu anhu ñu am ben jaxaso bo xamni ci yalla la joge sen complicité spirituelle yalla mo len bolé ci lolu na ci nekh ñaar yu gatt ndax guddiga ngi dem ci amna leneen duñu war wax mais li mënul ñak sayyidil hajj major nenañu bes ma nga ci tiwawan yalla won ko ci gënt sayyidil hajj malik radiyallahu anhu muniko alhaji major kañu and tay ma war nda tiwawan neena sayyidil hajj malik genn ci rawdu bi melna ku sax ay laf ni feurnaaw mom tamit mu sax ay laf ni feurnaaw ñu andano ñom ñaar di naaw bu suuf set sayyidil hajj malik niko nañu ñibbi gaaw ba lañ ñoo gis neena sayyidil hajj radhiyallahu anhu ñew ba duggat ci rawdu bi ne mom mu dem bay bëgg genn xelam niko yaay ngi and ak nitu yalla bi guddigi yep te waxuloko sa aju ne mu delu ci wat ñaaram ñaaram ba ci buntu rawdu fi ni assalamu alayka ya sheikh ne sidil hajj mari tontu ko ci lamiñam ni ka lan la al hajj major munika man kat dama la fatte wax sama aju munko luy sa aju munko dama bëgg egg ci yalla al wusulu ila allah munko sisse lolu amna ba nopi ben ñaarel bi sidil hajj major neena yalla won nak ci gënt sidil hajj malik genn aduna ne ci bir bañ ko don sangé mom yalla boy nako ci mu nek ci ñi ngi sang ñi ngi défar ben hatif addu ci nopam fek ñi ngi sang sidil hajj malik ci gënt gi amna ci yaramam fo xamni amna lu ci nekkor ñu bomb ko mu génné lamu war génné néna hatif bi niko
suñu pari nga ñal leen ndoxu sang bi nga nan ko neena bañu noppi mënu len may leen ma ndox mi bañu jox ko ko hatif bi ni ko nanal ak yi ci nek yeb ne bu mu ko nané ba noppi hatif bi niko bis nako tay deratu sayyid al hajj malik moy daw ci sa yaram ken amatul len lu mu lay jaay neena sang nañu nak neew bi sang nañ ko sang kat yi di genn ben par ben mom mu mujj genn lolu di tombel zawiya ba di nord ne sayyid al hajj malik jogat ci trayu trayam bobu le nika al hajj major jappal si babakar mom kotta fi nek neena lolu du yemok serigne babakar sidi kabar kabru almal ci zawiya ba kon yakarna sayyidi zainu abidin serigne babakar ulama yi fi tew xamnañu taxawayu gënt ci l'islam ndax yannabi sallallahu alayhi wasallam lata jibril ñew ci muhammad alayhi salam ay gënt la daan gis te gënt yoy wahyu la te nitu yalla yi shaytan du jël seen jëm ku leen gis ci gënt ñom nga gis haqqan kon sayyid al hajj mali radiyallahu anhu mo bolé sayyid al hajj major ak serigne babakar sidafa'ana allah bi barakati mu dem jébal ke leppam serigne babakar si niko geureum na la ba xamatuma luma ray wax lima bugul sama bop la la bugul modi yekati ko asaman ak njari ñal suuf yalla nako yalla defal tegal ka ci niko wali yu ludul am mut du ci sax tabbi kon mi ngi junjuni li tabarakallah amna fu mu war egg yan nañ ci fekke lu bari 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 kon li bi complicité mo dox seen digënté wali yoy li mu sambal ke fi ni ko so démé da dig lu neex ak lu naqati naga sañ sa nopp lepp ñi mujjé ci rak sama dom sama jarbar sama balma ak xamiwuma ko wonni ci japp na kon mag ñima fi tuddu ak mag ñi fi tok ñi fekk njelbeenu daayira bi ak njelbeenu serigne bi lu ne deg genk wante mom mu la lamba yo rek wa ahsinu inna allah yuhibbul muhsinin rafetal rek rafetal rek rafetal nak da fay fay yalla fay nako rafetalam sayyid al hajj major radiyallahu anhu yam ñu ko yalla fayal rawdom bi don keuru aljana don keuru ijaba jangalena yetena wotena amna yermane njabotena lepp lu yalla santane tabarakallah digeunte wayjur ak njabot digeunte serigne ak talibe digeunte kilifa ak ñax surga matal nako seuk cipp ku mu yar def na la nitu yalla al hajj ibrahim fay mi ma len tuddu legi biko serigne bi di def yeliman def ko ni dama la jidal ci jakkay ci waxtu yu juroom hajj ibrahim niko man sisse sama allu sorewul sen keur mam la genn ke serigne wax sin da genn niko man sisse sama allu sorewul mun ko hajj ibrahim santuma la nek hafiz ragal yalla la la sant ika santuma la nek hafiz ragal yalla la la sant ben l'ikhlas bu ragal yalla lal moma geunal tabarakallah baqar bu mar seuk bo xamé andul ak ragal yalla hajj ibrahim non lañ ko moñi bi allah ji abou jeyla nelawé ben nitu yalla bu mag daf ma wo ci pays nima ma ngi jale muruma exi wante rafet na ñort ni sayyid al hajj major kumu yar insha allah doori rek so borom ndax jangale na tagat na len ci jubuk sen borom xeer amul kuñ dul lak wante sen laj de du bare duñu yag sa laju kayba lolou tabarakallah muy témoignage bu rafet ci serigne bi alhaji malik gay al ustaz al alim radiyallahu anhu di nekkon rakku serigne aliou gay bu tiwawon te kulit tiwawon xam serigne aliou gay taxwayam ndax njabotu hadara bay mo len jangal arab ak nahwu ak bayan kon rakam nan la war mel dafa bind ay bayit jëm rek cheikh sidil hajj major fofu lay indé hommage am man ko nan
أحييت مولد خير الخلق في علق وفي طراز من الفنون تزدهر نيكا يو حاج ماجور دوندال nga guddi gané عبد النبي صلى الله عليه وسلم في علق ci sañ sel xam xam وفي طراز من الفنون جل خيتو فن دينه ييب nga sañ sel len ba xam xam di titre nan way way ñong may woné way نيكا bi جامع واجتماع لا مخادعة فيها ظفرت وكان حظك الظفر نيكا تي خام خام بو لير اك مbolo qualité تيغا ووتي با ام ندم ليغا ام نيكا يو حاج ماجور وكان حظك الظفر سيتير موي اسكي موي ندم تي سيرين بابكر سي نيور نك رضي الله عنه من سما واي جودي اكتم مونيكو تبارك الله أهل العبا وبلال كان جمعهم وكلكم برسول الله مفتخر كل خمنا ديم غامو يجيكي نار فاسي نيكون دار اك بير دكار نينان تيو تي خيومي شرفاوي مونيك أهل العبا وبلال كان جمعهم مي ميل نك بلال سيدنا بلال رضي الله عنه نك نيت كو نيول شرفاوي دارك تي بير مكه té kenn ku ci nek amna lu mu poukere ni may sutu yentibi sallallahu alayhi wasallam non la sidil hajj wa da ngeen ni fi ngeen janok mom shurafaw yi darko diko sikkeral ngir mu joxe ji mission yentibi sallallahu alayhi wasallam munika qad khassa hadratak al ilahu ma'rifatan mustalla anka siwa wan mahal athru yalla jaglel na la hadra bo xamni hadra khassiyal hadra yalla kottla ba lenen ludul yalla su su duggé yalla farko kon nak kokoy seen serigne moy sunu serigne amnañu yakar ci mom yanna yalla yeesal sunu pass pass ci mom teunkuñu ci sunnam te ci barke bis bi yanna yalla ñoddil ñu roham mu tees jotaay bi fajal ñepp seen aajo aajo aduna ak aajo alakhirah.